waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Babacar nit ki nga xam ne dafa mës a tàbbi ci benn bàkkaar ba mu noppee nag réccu na ko tuub ko waaye nag dafa gis ne day des ci xelam waxtu wu nekk rek day des ci xelam waxtu wu nekk muy laaj ba xam lees koy laaj biir waaw loolu day lañ koy laaj bi mooy nay continuer di ko tuub rek di wéyal di tuub nekk gi ci xelam mën na doon ni'ma ilaahiya xéewalu yàlla ci ne li fekk mi ngi ci xelam di ko naqari pour mu tàbbiwaat ca du yomb pour mu tàbbiwaat ca du yomb Seydina Abdullah Mas'ud wax na wax ju am solo ne innal mu'mina yara dunubahu ka annahu qaa'idun taxta jabalin yaxaafu an yaqa alayhi wa innal fajira yara dunubahu ka zubabin marra ala anfihi ne jullit dëgg bàkkaar ni mu koy jàppee day mel ne ku toog ci ron aw montagne wu rëy di tiit mu daanu ci kawam mais fu mu toll day téen rek du ko fàtte mukk da koy bàyyi xel waaye kàccoor nag day jàpp ne bàkkaar moom day mel ne weñ bu toon sa bakkan saa yoo nii rek mu naaw mooy upp daal di junni ko ci loxo bi saa yoo uppi rek mu naaw mooy nit def bàkkaar bu rëy rëy toog ne astafurlah ay waay ma ne lii rek génn ca jàpp ne tuub nga ko jeex na fekk dëgg la nag jullit daa war a dal xel rafet njort ne bu tuubee suñu borom nangul ko waaye nag it war na ko yëg de di ko faral di teewlu di ko faral di fàttaliku bu baax ba keroog suñu borom di ko génne ci xelam dëgg-dëgg génn waaye li fekk mi ngi koy teewlu daal mu di ko faral di tuub rek te bañ koo sebental bañ ko woyofal ndax bàkkaar di si ko woyofal bàkkaar ne ko xamaay sédd ne day am bàkkaar yu mag ak yu ndaw bokk na ci liy soppi bàkkaar bu ndaw bu mag bokk li koy soppi mooy woyofal ko doyadil ko jàpp ne lii moom du dara te mu lu yàlla tere lu yàlla tere rek dara la lu yàlla tere rek mënut a tuuti mukk ndax jëmmi yàlla ji ko tere la ñu xool ci màggam nga ak fooraayam nga lu mu la tere rek lu loola woyof ci rëy la kon nag yàlla na toon bàkkaar mu tuub ko te dëggal ci tuub ba bàkkaar des ci xelam loola mandarga la ci ne nay gën a wéyal tuub ga waaye xéewal la rek ndax mën naa am du ca gaaw a tàbbi ndax fàttewu ko waaye ni mën a dugg ci daal tuub ko mu génn xelam fàtte ko bu ba liggéey pour mu tàbbiwaate mën naa yomb kon na gën a dëgëral bopp ak tuub rek te am yaakaar ju wér nag ci ne suñu borom tabaaraka wa taala nangul na ko suñu borom tabaaraka nangul na ko ndax nag ku tuub rek wala annahum idh zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul la wajadu allaha tawwaban rahima ki ko wax ci sayyidina Rifaat ibn Abdul Munzir mooy Abu Lubaabata ibn al-Munzir ba mu defee lam defoon ci xasatu Bani Xurayfata delluwaat ca jëm ci jàkka ji yeew boppam yenn saa su ne bu dikkoon de ñu tuubalal ko yàlla suñu borom mën na koo jégal waaye ginnaaw def noonu def nag nañ ko bàyyi suñu borom keroog waaye kon daal jaam daal day faral di tuubal yàlla tuub nag moom lu nit war di taqoo la ndax yenn saa su mi génn ñëpp day yàlla saxal ne tuub ko dara wax ne na ngeen di tuub ndax bi sa dinaa tuubal yàlla juróom-ñaar fukki yoon ji waaye ne téeméer yi ak sara min mi'a lu ëpp téeméer kon nag jaam war nay tuub waxtu bu nekk tey ñaan jégal tuub ak ñaan jégal na bokkunu tuub moom mooy nga teewlu bàkkaar bi nga def rëcc loo ko doon defee am yéenee ne dootoo ca dellu te ba noppi naqarlu ko sab xol te jóg ca nag te jóg ca jógaane ci biir bàkkaar boo xam yaa ngi ko doon dund ñaan jéggal nag moom mooy nga toog ni mën na doon teewloo da waaye xam nga ne jaam bu ne mooy kat la ngay faral ñaan yàlla astaghfirullah yàlla ma yàlla jéggal yéen itam wax naa tuubaale man wajada fii saxifati istighfaran kasira te xeeg yàlla ak njéggalam day ñeel na képp koo xam ne ëllëg dana fekk ci téer jëf yam istighfar yu bari kon jaam moom lépp lu ko yóbbu mu faral di istighfar rek lu baax la kon ki yàlla dogal mu tuub bàkkaar tuub yi noo xam ne jàpp na ne def na kem kàttanam réccu na dogg na dootu ci delloote te bàyyi na bàkkaar ba bàyyi lépp lu xeetoog bàkkaar ba bàkkaar des ci xelam na jàpp loolu neex ma ilaahiya la lu ko yàlla fàttalee ba tax fu mu mën a toll di sax ci istighfar la ndax jaam lépp lu def mu sax ci istighfar rek moo gën ci moom leneen loolu nga dégg na rubba uqubatin awrasat salaaha léegi seen mbugal mu jural nit ki ak baax léegi nit ki dugg ci bàkkaar boo xam ne it da cay jógee jële ci ak baax comme loolu si naa wax ne neex ma rajul sahiban loolu yax fi laa lam yax si yëpp rek li muy tekki rek mooy jaam bi mën na dugg ci loo xam ne ca lay jóge baax ba faaw ndax yëfi dana tàq ci moom diis ci moom ba loola ak lu xeetoog moom rek dootu ko defati Abu Lubaaba ibn Abdul Munzir moom ma doon wax sànq bi nga xamee def na lam defoon ci Banu Xuraysata lam defoon du aw ñaawte fukki waaye yéen te dafa xisaar aw nit xisaar leen ñoo xam ne ay yahud ay yëfar la yoon fiq ak moom lu ñu wati fiq ak moom mu xisaar leen maa di xeex sax ñoom ñooña nag ba xisaar bi yàgg mooy embargo bi mu yàggee ñu dikk ci yéen sax dikk ne ko yebal Abu Lubaaba ndax yàgg naa ak ñoom ñu diisoo laaj ko ba xam nu ñuy def ba xam dañuy xeex ak yow dañuy jébbal dëkk bi dañ nga seet loolu neex nga def ko ci noonu yéen tamit Abu Lubaaba bu mu demee ñu ne ko waaw buñ dikkee nu mu ñuy def fekkee bàyyi nañ fi nu mu ñuy def mu ne man ngeen ko def waaye nii mais loolu rëdd baaraam bi ci dox ñu ne dañuy di fàtte rek daal di tiit génn bi mu génnee ñëw sax ci yonte wax ko daal dafa génn rek jawali Madina moom daan ne war na yàlla war na yonente bi ndax wax na lu mën ne day mel ne daa far ak yéefar ya te fekk yërmande ak ñeewante képp moo tax mu wax ko mu dem Màkka Madina ca jàkka ji yeew fa boppam daan ne du yeewi ko mukk li fekk yàlla jéggalu ko waaye wàcc ne yaa lazina amanu laa taxunullaha war rasul wa taxunu amaanaatikum wa antum ta'lamuun yéen ñi ne ay jullit ngeen bu leen di war yàlla war yonente bi bu leen di firi kóllëre bu ngeen am ak nit
bi yonent bi yégee loolu nag Abu Lubaaba moom itam daa dogg ci ne barab boobee nga xam ne fa la waxee loolee nga xam ne waxu ko ci intérêt bu julli ñu da ko wax ci intérêt bi yéefar ya dootu fa tegati tànkam doon tey bokkam noonu dañ ko du fa ilaa ba rim faatoo mës ta tegaat tànkam ci foofa kon bàkkaar noonu lañ koy tuubee noonu lañ koy geddee noonu lañ koy foñe noonu lañ koy soree noonu lañ koy dawee waaye nag boo ko defee sa kam kàttan nag mu des di tàq sa xel jàppal na yàlla jéggal na insha allah waaye li war mu ne sa xel nag day bañ nga fàtte ko di ca delluwaat rek wallahu taala ahlam bi sawaab